message bi motax jigen di sey ci keur ñukoy tek lu metti lu ne mu lang du fa nangoo juk ndax lan bayyi xel ay domam yi wara ñew ëlëk seen réputation lool mo dal lay di jëma motax mbir mi limi metti yépp mi ngi xalaat bébé cheikh mi nga xamni sina dom la te ëlëk daf ko yorel ak tax tay mu xar tank tubeyam ci sey bi lank ne du fa jugge lu metti dana tok guerre bi mais question bi moy ndax lool ñuy xalaat ba tax ñu tok ci sey bi ndax jar nako wala jaruko dañ leen jamm sen YouTube may procureur de la Syrie sénégalaise may sakku ci yeen budé ko bes nga sen bi nga abonné ci sen bi ta nga like vidéo bi baax da ci waxtaan lepp li actualité ak divertissement dañ leen jamm sen YouTube gis ngeen li ma leen wax sank ni message bi ni mom la jigen ñi bari di tenir ba tax luñu leen mën di tek ci sen mbir neegu sey dañ koy téggo muy lan dañuy dem ci kër di sey commencement bi lepp mën na neex nga dem ba am fa ben dom mbir mi commencé nakari di metti ci yow trop mais dom ji nga fi xass ba am ngay soralé ëlëk bu ñëwé bëgg nga mu fekk la ak papam wala bëgg nga bu ñëwé fekk fi way wu rafet ñu nan sa yaay musul fay wala sa yaay musul tas lolou taxna jigeen ñu bari di nekk ci sey mu metti lool te duñu mësa tegg tank lay di jëma def ko dund ak ken xane ci ne modi alaaj alaaj gis ngeen ni carrément dafa boole ñaar manke na puissance ba pare bari na tangor lool gaaw na mer gaawa alu te bu méré do xalaat day jëf jëf yo xamni ci ne vraiment bu démé ba dal daf koy réccu mais gis ngeen jëmono ji ni lay di jëma nak wax deug yalla warna taxaw jël position ci lan la bëgg nak gis ngeen ki nga xane ci ne nak modi bass momi paré na pour jox lay di jëma lepp gis ngeen tay lim organiser pour lan lay di jëma ñew pour mu masé ko dund ak mom leydi jama defiyé dem ci alaaji bam démé alaaji machallah bi jëfëndiko tektal yi nga xamné ci né xaritu leydi jama joxon nako ko gis na résultat ndax leydi jama lu mbon bo nit xawna wacc ci kanamam ba amna ci mom lim bëggoon muy andat ak mom ñom ñaan ñu dund waye gis na leydi jama question bi mu posé papam tay mom limi daw ba tax na mu ta tass sey bi est ce que limi def gënu ko ñaaw lool tamit war nañ ko xolaat bimu laaje papam tay ndax sey bi dagal na gis na papam dafa né yag melni xalé bu yaq tubayam parfois wajur def lo xamné ci né bu ko doom indi waté posé ko question bi vraiment day melni xalé bu ndaw ndax ñoom te lay def lu reuy lo xamné ci né bu ko na layal ndax tay yi papam xamul nan lay layale question bi galay dina posé ndax mom defna ay baara yegum ba tak sey bi xoru li neex yalla mer li neex señ bi rek la jitalon legi amna li neex señ bi sa dom dara laaj li neex yalla muno tontu ana lan mo jar lolou ci kaw suuf amul ndax señ bi doomu adama la kaw yow yalla mi len boole bi na ngeen wara jital ci lepp lo reni def ndax am señ bu la diglele lu yalla téré sa xel wuta xalaat def ko ndax bang koy top yalla tax legi mu digal lu yalla téré nga def ko tupoto yalla ci serigne bi mais nak banexu bakkanu serigne bi ngay top serigne bi fum la duggal nga duggal fa danaka koku boko xole taxawayu setan lay taxawé ci yow bu len xolé papa leer jema jamono ji serigne bi taxawayu setan lay taxawé ci karam ndax jibi setan la koy jëflo muy liko neex rek yonam nekkul ci lu neex yalla mais gis ngeen li nga xamné serigne nak modi cabinet lay di jema ñoween ñi ngi def liggéey am solo ci biir serigne bi di lancer ben message té lañu ñu dafa important ay nit dañuy nekk bitim rew di liggéey di yonne seen ay parents pour défar lo leen dara mais au lieu que ñu défal leen liñ bëgg seen ay parents dañ top seen bañ xubakan di def ñom li leen neex ci xaaliss bobu non amna ñoo xamne seen parents liñ koy def mais amna ñoo xamne seen xarit ñoo lañ koy def amna ñoo xamne seen tay dañuy tukki ñew yaakar ne seen keur parents ndax loolu lañ leen di gëmlo di vidéo keuruk jambor sax di leen ko envoyer bu ñëwé gis ni carrément amuñu fi keur déception deug lañu am amna ñoo xamne sax mën nañ ci jëlé dépression dem ba seen aduna jaxaso ba dutu ñu xam fan lañu tek seen tank motax war nañu bayyi xel bu baaxa baaxa baax ñu nekk bitim rew di yonne xaaliss ñu nekk bi rew mi ñu nekk bi rew mi nañ gor gorlu nit ke bu génné di ñafaje di la yonne lam la yone samal koko nak akam la ñakam la luy ci neeku sa wërseuk joxul ko ci bu ko ci laal nga fexé gor gor lu melne mom bo mané genn liggéey boko mënul fi nga tok nga ñafé fi ba am lim am mais pa ngay tek beut ci alalam diko lek wa message bi nak yaatuna du yam ci papa ji kasse ci papa di la jaar mais am na ño xamné ci ñing koy def te duñ papa ki ñi lek xalissam xaritam lañuy doon way la ñu nekk rakam mais nak machallah dañuy nekk ño xamné ci doylu wuñ bëggu ñu lu baax mais carrément gis ñu xassir mo di mariam nak mom mo neexal cabinet bi moy enquêteur bi moy def lepp mom gis ngeen ko dem na dugg ci garde pa bi irigo wala xam nga rek lay neysan lay goor nga xa japp non faible ci goor ci jigen ni non li war nañ ko xolaat goor dafa neexa japp trop gis ngeen pa bi ga mariam invité ak fim ko jappé dafa gaaw vraiment goor ak jigen dal man dal pour non police mom enquête mom dina baye diko denk bu rew lim ci walum goor duma ko denk goor jigen la koy denk wallahi ndeysan ah ñoo faible di ñun da nga nan ha ha rek ñu bayiko commencé yuré ko di yébé ko di def lu ñu neex vraiment day na war dal mais ma sha Allah série lay di jëmëna gudd série bu neex bu spécial bo xé ci nak kenn mënu la expliquer manam sens bi série bi am jëmëna ji ñun ndax ni ñi génné affaire yu ama am solo mais gisé sëñ bi nak mom ak Alhaji Mbay ñoom ñaar dañ tej dekk bi Alhaji sub sëñ bi bokku wuro do yok katan wax ko dox bi kilifa la kilifa kenn du ko taylé xam nga sëñ bi kërok ni mélé nak gaynde ci kaw lay di ñaan mo na ñek bokku expliquer won mu xam ni muy jël nek seigne bi limu def lepp du tayaxam ndaysan dom ya ko yengal bo dom ya ko yengal seigne bi yengu
ci yalla ay sama gay ya ñi yow fofu tay ci vidéo bi ha di len jox di dajé ci benen vidéo ha ñi ñew partager wat sun série bi di lay di jama ak yeneen série sénégalais yépp ak actualité bi yépp dañ ci ñew di ci waxtaan di len fatalé ngeen abonné ci chaîne bi nak budé abonné go abonné ak chaîne bi bu ko régal on est ensemble ño far abonné len ci bi da ngeen like vidéo bu baax baax kon mo len jox di dajé benen vidéo ak mbay pour killer.